أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk jullit yi mbokk Yoff mbokk Ngor mbokk Wakaam mbokk Ndakaaru mbokk Sénégal mbokk adduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq su ngeen gisee toogaay bi nga xam ne ndigal jub na jóge fan ci xalifa bu tedd bi Seydina Mouhamadul Amin Laye le xalif général des Layènes ak mbooleem xalif généraux yi ci réew mi yëpp ñu jox ñeen ndigal association bu mag boobu di association pour le développement des femmes de Yoff basé wu fii ci APEXI 2 nga xamante ni depuis 2006 ñu ngi yëngu ci développement wu dëkk bi ñu ngi ci développement wu seen askan ñu ngi ci développement wu seen njaboot association boobu nag ñu ku nekk xam na ni am na lu fi awoon ci diggante bi muy Covid 19 bi nga xamante ni jaar na fi ñu daal di taxawaloon seen activités yi ñu doon def yëpp ñu bëgg a relancer waat nag seen activités yi ñu doon def ngir lan mën a jubluwaat ci liggéey bi ngir mën a jàppale seen njaboot ba ëllëg seen njaboot buñ ci tolloo du ñu sonn dinañu xam yoon wi dinañu gis yoon wi. ñu ne nag nañ ko tàmbalee ak conférence ñaan ci yàlla ngir activités yi ñu dëgmalaat yëpp bu ko ne yàlla jàppale leen suturaal leen ba lañ ca bëgg ñu am ko conférence boobu ndëg moom la ñu jàpp incha allah le 5 juillet lay doon dimanche 5 juillet lay doon fii ci APEXI 2 ci ginnaaw pharmacie bi incha allah wetu kër Cheikh Mansour Diouf ñu ngi ciy invité ñëpp ndëg bàyyiwuñu kenn képp koo nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah association des femmes pour le développement de Yoff basé wu APEXI 2 ñu ngi lay oo ci conférence boobu incha allah waaye balu ñoo sori rek dañ leen di bàyyi ñoom ñu woote ci turu association bi ngir lan association bi Yoff gépp la ëmb bàyyiwul kenn su ko defee ci loolu la ñu jël kàddu gi jox ko suñu yaay Ramaloo Adja Ramaloo mu woote ci turu association bi ngir lan ñëpp ñëw uy si leen kuy jigéen kër Limaamu ba kër Youssou Diène ak université yi ñëpp ñëw uy si ngir lan conférence boobu mën a réussir kon Adja Rama yaa amee kàddu gi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar képp ku ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyoo bi nag ñu ngi koy commencé ci suñu présidente Adja Adama Diagne ñu ngi koy nuyu ak mbooloom association des femmes de APEXI 2 waaw dañuy def benn woote rek boo xamante ni dañu gëj a def activité depuis Covid 19 ba tey dañu taxawaloon yëpp ñu bëgg a reprendre nag commencé ko ci benn conférence ñaan ci yàlla comme ni ko suñu frère Ndiaga waxee rek ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim eggalee ko ak alhamdulilahi rabbil alamina ku dégg lii nag mooy sa woote mooy sa invitation mooy sa carte d'honneur conférence bi nag ñu ngi koy def le 5 juillet dimanche incha allah fii ci APEXI 2 côté kër Cheikh Mansour Diouf ñi ngi woo ñëpp mbooloom jullit yëpp ñu nekk Yoff Ngor Wakaam et banlieue bi yëpp bàyyiwuñu kenn ku dégg lii rek xamal ni mooy sa carte invitation incha allah yal nañ ci yàlla yóbboog jàmm bu soobee yàlla merci. jërëjëf yaarama kàddu gi matale na yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ni mu ko waxee conférence boobu ndëkk conférencier bu mag bi moo koy conférence di doomu Yoff bëgg Yoff jàppale Yoff lu Yoff nekk mu nekk ci ak waa Yoff muy kan oustaz Assane Seck incha allah moom moo ko fas yéenee waxtaan kan mooy doon modérateur ba imam El Hadji Mansour Niang moom moo fas yéene nekk modérateur ba nekk ci wetam jàppale ko ngir lu jagal conférence ba kon ñu ngi ci oo ñëpp bàyyiwuñu kenn ku ni conférence yu diine nag ni kër Seydina Limaamu ndax wax dëgg yàlla ñoom la yàlla dogal ñoo ne Yoff téye diine ji fa ko way jur wal téye woon maam yaag bàyyee téye ko fa tey ji ka fa des yàlla na yàlla gën ko dëgër muy Mouhamadul Amin ak ay rakam yàlla jàppale leen bari yeen bi oyof toll ci ñoom te fa ñu ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa ci biir loolu la ñuy oo ki nga xam te ne mooy sunu yaay Joor Laay mu oo ëhlu bayti gi yëpp bàyyiwuñu kenn képp kuy ëhlu laay rek mu oo la ngir nga ñëw ci conférence bi xam ne conférence bi seen conférence la seen i jigéen ñoo koy conférence kon yaa Joor yaa amee kàddu gi. asalaamaaleykum auzu billahi mina seytaani rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla salaamulaay ñu ñaanal suñu présidente Adja Adama Diagne ñi nekk si ginnaawam yëpp ñuy ñaan bés bi yàlla nañ ci egg ak jàmm ak salaam te ñu eggalee ak suñu sago ñu ñaan suñu xalifa général
Mamadou Lamine Laye yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak njaboot gi ñu ñaan suñu bés bii yàlla na ko yàlla suñu borom bi lal ak jàmm laaleen ñu ko ak jàmm ak salaam. dañoo gëj a conférence nag depuis Covid ba léegi ñu ñaan nag le 5 juillet ak jàmm ak salaam oo nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn suñu am di jàmm yi Yoff Ngor Wakaam bàyyiwuñu kenn ne ñëpp a ñëw ku dégg nag woote bi mooy sa bés mooy sa carte si bés bi na nga ñëw ak jàmm ak salaam yàlla suñu borom mi may ñu àggale ak jàmm ak salaam ci daraja Muhammad ya Rasulullah alayhi salaam la yal na yàlla doolu ñu jàmm ak salaam may ñu ak wér la bañ àgg seeg jàmm ak salaam lépp luñ ci bëgg luñ ci yéene yàlla nanu ko yàlla mottali ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam jërëjëf kontaan naa bég naa yal nañu yàlla suñu borom mi doolu jàmm. dégg ngeen suñu yaay Dior Laye ni mu wootee kon ñu ngi woo ñëpp di wax ni rek incha allah conférence bi mu ngi doon le 5 juillet lay doon incha allah ci wetu kër Cheikh Mansour Diouf ci APEXI ci ginnaaw pharmacie bi ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn conférence bi nag thème bi ñu tànn pour waxtaane ko war naa tax ñëpp bàyyi seen yitte ñëw toog mu doon le rôle de la femme dans l'islam ndax l'islam kenn mënu koo doxal société kenn mënu koo doxal te jigéen ñi nekkuñu ci biir lépp loo xam te ne l'islam yëkkati na ko wala société yëkkati na ko rek balaa dox faaw jigéen ñi dugal ci seen loxo mbir ma nga war a dugal sa loxo pour mu dox nag faaw nga ñëw toog déglu ñi ca yàlla may xam-xam ñu wax la wan yoon ngay aw ba boo diglee wala boo jëfee nit ñi mën laa roy ba ñu am société bu baax am diine ju baax kon nag ñu ngi woo ñëpp ngi ñu ñëw déglu si thème bi muy le rôle de la femme dans l'islam bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp ci biir loolu nag la ñuy ooyee suñu yaay Xari Thiaw Diouf moom it mu woote ngir lan woote du doy ndax ku am lu dul génn dëgg di ko wax ci benn bés di ko wax ci benn heure boo sañoon koo am mu fekke ko te ñoom dëgg amuñu lu dul seen conférence bi te bëgg na ñëpp ñëw wuy si leen kon yaay Xari yow la ñuy jox kàddu gi nga oo Yoff gépp oo Ndakaaru gépp oo Sénégal gépp oo adduna bi yëpp ñu ñëw jàppale leen seen conférence boobu yaa Xari bismillah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ku fi teew rek si jataay bi maa ngi lay nuyu di wax suñu jataay bi yàlla bu mu doon suñu mujjantelu jataay di nuyu suñu présidente Adja Adama Diagne ak mboolem ku mu àndal ku toppa si moom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di wax suñu oote bi ñuy oote nag ñu ngi oote ñëpp waa Yoff juróom-ñaari penc yi si Yoff ñu ngi leen di oo góor jigéen mag ak ndaw ñëpp oo nañ leen si suñu conférence bi le 5 juillet bàyyi ñu suñu mbokki Laayeen Xaadir canaba ñëpp ñu ngi leen di oo mbooloo mu julli ñi ñu ngi leen di oo diggante Ngor Wakaam Yoff ñëpp ñu ngi leen di oo Ndakaaru di wax conférence bi yal na ko yàlla jaaral fa mu ko daan jaarale conférence bu ñu mas a def yal na ko conférence bi gën a neex ñu ngi oo bépp jullitu yàlla nag bàyyi ñu kenn yal na nu yàlla may wér ak fekke ak talka di nuyu suñu xalifa bi Mamadou Lamine Laye ak njabootam yëpp ñu ngi leen di ziar di leen oo si suñu bés bi ndax waa APEXI ñoo oote te APEXI bu ñu ootee nag ñëpp dafa leen war a uyse ndax ñoom ñu mën a uyu ji lañu kon nag yal nañ fekk bés bi si jàmm ak salaam yal nañ ko fekk te talka te ñu am si lu kawe sa du njorke si darajey Seydina Muhammad suñu soppe bi ñu ngi ooy ñëpp di nuyu Njagay sa mbaay suñu doom suñu rakk suñu xarit du ñu Alaaji Asan Sekk sama doom jooju yal na yàlla wéral baatam mu fekke conférence bi si jàmm conférence ak ñu ko si jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu wax ji baaxee yàlla la bu baaxul nag amoon naa yéene pour ma gën a baax maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. yaay Xari kàddu gi matale na am na solo yàlla na la yàlla fay yiw dégg ngeen ni mu ko waxee woon na ñëpp bàyyiwul kenn waaye nag béy ci sa weewu tànk conférence bi fan lay amee APEXI 2 kon balaa kenn génn di leen fekk si waa APEXI 2 ñoom ñooy génn teerule leen seen i gan ñoom ñooy jëkk a génn teel a solu teel a génn ñëw ngir gan ñi bu ñëwee fekk leen fi kon ci biir loolu la ñu yëkkati kàddu gi jox ko yaay Binta Mbaye Seck mu oo waa APEXI 2 gépp ñu génn ñëw jàppale leen seen conférence boobu xam ni APEXI lay amee kon waa APEXI 2 waru ñoo des ginnaaw kon yaa Binta Mbaye yaa amee kàddu gi. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jiital ci ziar bi son excellence monsieur le président de la république ak gouvernement bi yëpp di leen ñaanal jàmm di ci taftale la présidente Adja Adama Diagne ak Adja Mam Sow vice président di leen yëgal suñu conférence bi nga xamante ne annuelle la dañ koy def chaque année le 5 juillet incha allah di ci oo APEXI yëpp 1 2 3 kalabas yeeg avec yeeg yëpp woo nañ leen génn leen teel a solu ñëw toog ci tànt bi à partir de 16h na ñëpp a ñëw
bu kenn manqué ñu ngi ñaanal ñëpp a jàmm yàlla nañ ko fekke buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal jërë ngeen jëf. jërëjëf Adja Binta kaddu gi am na solo matale na wax nga dëgg borom réew mi ñu oo ko wàññiwul dara ndax wax dëgg yàlla moo yëf sénégalais yëpp kon monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay oo ci conférence boobu ak sa gouvernement bi bàyyiwuñ kenn waaye ni ñu koy waxee mbir mi la wax dëgg yàlla bi ñu dajaloo def li nga xamante ne moo di association ku nekk xam na ni mbir kenn mooy jiitu ñëpp topp ci ginnaawam jàppale ko tey ji ci biir loolu ndëg ci la ñu wóoloo suñu yaay Adja Adama Diagne jiital ko ñëpp topp ci ginnaawam depuis 2006 ba léegi ñuy liggéey bu mucc ayib ci biir Yoff ak ci biir APEX 2 kon ci biir loolu nag la ñuy jël kàddu gi jox ko suñu yaay Adama mu oo administration bi ndax ku ni conférence bi di nga wax le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb mu oo ko mu ñëw jàpp ci conférence bi ak kan ku ni Yoff ni coutume mu oo ñëpp nag ndey ji réew yi jaraaf yi laman yi saltige yi magu Yoff jàmburi Yoff ak ñi nga xamante ni ñooy fray Yoff ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëpp loo xamante ni ñoo jiite coutume bi fii ci biir Yoff conseil des notables ñëpp mu oo leen ngir ñu jàppale leen ci conférence boobu oo kilifa diine yi oo imaam yi APEX yi oo imaam yi Yoff yëpp du bàyyi kenn bu ko defee ñëpp rek ñu ñëw jàppale leen seen conférence ba xam ne seen i jigéen lañ seen i yaay lañ seen i doom lañ ñu ñëw jàppale leen ngir lu réussiral conférence boobu kon yaa Adama yaa amee kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ma sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi maa ngi nuyu Yoff yëpp di nuyu jotaay bu tedd bu rafet bi di nuyu kilifa di nuyu association bi de ADIFI yëpp maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant di nuyu kilifa aada yi di nuyu kilifa diine yi di ci jiital Mamadou Lamine Laye di ko nuyu di ko ziyaar jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu joxal ma ko kilifa diine yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu borom ndombol tànk yi di nuyu administration si di ko teg ci loxo Seydina Issa Laye di ko woo ci suñu bés bi di nuyu imam yëpp di ko teg ci loxo imam Malick Diène di nuyu chef de quartier di ko teg ci loxo chef de kii Ibrahima Djibril Dieng di leen di wax ci turu turu association des femmes pour le développement de Yoff depuis 2006 la ñu dëgmal la ñu nekkoon ci ay activités di liggéey di fa ay femmes de développement mais depuis Covid ba tey la ñu tegandi woon suñu activité yëpp bëggoon lancé waat suñu activité yi nag bëggoon ko ubbeewaat nag ci conférence religieuse bu ñuy dëgmal le 5 juillet di dimanche di ko conférencier bi di El Hadj Assane Seck di conférence bi lieu bi mi ngi ginnaaw pharmacie centre aéré BCEAO ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di surtout jigéen ñi borom association yi femmes de développement yi borom avec yi avec yeeg kàllbaas yi GIE yi bàyyiwuñu kenn waaw ñu ngi woo ñëpp ci suñu bés boobu di woo cité nouvelle yi di woo quartier traditionnel yi Yoff yëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu kenn ci suñu bés boobu waaw di leen sant nag ku ci dégg kàddu gi rek xamal ne mooy sa invitation waaw ñu ngi woo ñëpp nag di gërëm ñëpp di ziar ñëpp nag jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. présidente kàddu gi matale na waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di wuti di wax seen borom kër yi ñoom ñoo jiitu ci woote bi ndax dëgg yàlla lu ñu nekk rek bu seeni borom kër bu ñu gestoo gis seeni borom kër dinañu xam ne lii ñu nekk kat ndimbalal yàlla mu ngi ci biir ndax wax dëgg yàlla bu borom kër yi àndee rek jàpp naa ne lu ñu bëgg dinañ ko am kon seen borom kër yëpp ñu ngi leen di oo imam yëpp bàyyiwuñ kenn di oo waa APEX yëpp ni mu ko waxee le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb ñu ngi koy oo moom mi nga xamante ni mooy ndey ñëpp ci dëkk bi ñu ngi ko ci oo di ci oo maire bi yëpp bàyyiwuñu kenn di oo kujje politique yi bàyyiwuñu kenn monsieur le ministre le DG secrétaire général Renaissance républicaine Abdoulaye Diouf Sarr jigéen ñaa ngi koy oo monsieur Assane Mbeng DG Dakar Dem Dikk jigéen ñaa ngi koy oo monsieur Ousseynou Laye Mbuub responsable politique à Yoff jigéen ñaa ngi koy oo ak ki nga xamante ni nii mooy ajaratu Mbène Faye honorable député jigéen ñaa ngi koy oo di oo képp ku nekk ci kujje politique rek nekk ci biir Yoff ñu ngi lay oo ci conférence boobu bàyyiwuñu kenn ñu ngi oo calebasse yi di oo avec yi di oo GIE yi
di oo ñëpp képp koo nga xamante ne yaa ngi yëngu ci développement rek jigéen yi nga xamante ne ñoom nekk ci APEX de femmes développement de Yoff ñu ngi oo ñëpp le 5 incha allah fii ci APEX de ci ginnaaw pharmacie bi ñu ngi oo ñëpp ni mu ko waxee coutume bi duñ leen bàyyi ndax ñoom ñooy kilifa yi ñoom moom mbir mi ñoom lañ ko dara jaale ñu ngi oo coutume bi ñëpp jaraaf yi ñu ngi leen di oo ndey ji réew yi ñu ngi leen di oo saltige yi ñu ngi leen di oo laman yi ñu ngi leen di oo magi Yoff ñu ngi leen di oo jàmburi Yoff ñu ngi leen di oo conseil des notables ñu ngi leen di oo ñi nga xamante ne ñooy dallu Yoff ñooy doxal Yoff ñooy defal Yoff muy ñi nga xamante ne ñoo di fray Yoff jaar ko ci président Mame Saliou Mbeng ñu ngi leen di oo yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi oo ñëpp bàyyiwuñu kenn di tëjënd ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jiite ci jumaa yi du ñu jiite ci jàkka yi yëkkati ko teg ko ci loxo imam ratib imam Mohamed Ndoy ak imam Makhtar ñu ngi oo imam yëpp ci bés boobu bàyyiwuñu kenn bés bi nag nan lay tëddee incha allah le 5 lay doon di dimanche ji ñu jëm fii ci APEX de wetu ko Cheikh Mansour Diouf à partir de 16h kan moo koy waxtaane oustaz Assane Seck kan mooy modérateur ba oustaz Mansour Niang moom mooy modérateur ba lan la ñuy waxtaane ñu ngi waxtaane le rôle de la femme dans l'islam kon mbokk yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi oo ñëpp le 5 à partir de 16h na ñëpp ñëw déglu ngir lan ñu am lu ñu doxale suñu àdduna am lu ñu doxale suñu àllaaxira kon mbokk yi lu dul jàmm gën yàlla na yàlla defal jàmm lu dul àndu gën yàlla na yàlla tàppe xol yi ñu yëkkatee ndoo di tegandoo yàlla gërëm ñu fii gërëm ñu fale boole ñoo mag ñi ak Seydouna Mohamed tàbbal biir àjjana rendez-vous le 5 juillet fii ci APEX de wetu ko Cheikh Mansour Diouf à partir de 16h ci conférence bu mag boobu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu